seen chaîne bi di Diaw Fall Fara li ko tax a jóg mooy xamle sëriñ bi xamle it njàngaleem sëriñ bi bu ngeen bëggee abonné ci Diaw Fall Fara dem leen YouTube ngeen bind Diaw Fall Fara bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi Diaw Fall Fara ñooy ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké Bachirou mu yàgg fii lool te ànd ak wér. يا خير والي سفي الوآل يا سلوهود يا سلوجود كل بجود بلا دعاء سفي وصول بلا خفول بجد بسول جميل داي هبلي دلاوة ما العلاوة هبلي دلايا لدى لدايا أزاد لي بلا ديالي بنيالي بلا جنابي وسمابي جوي زكائي خذ الغرور وم الغرور حملي نسورا ما تكاي خلي نوالا يمني كمالا يا من تعالى عن شركائي ستا ودايا خدا دايا لبدايا دون سكائي يا خير موني أنا بمني عليه حسني بلا خلاء لك سكوري إن الديور يا ذا القصور بلا جلاء يا من كساني يا من سخاني يا من أماني عن الغلاء أنت مرادي أنت إمادي ذوي الفؤاد يا زدياني سسديني أسرت ريبي كارت جيبي كالأزياني أنيت سيري تيبت ميري كل بخير تلاقياني يا خير موي كل براي وخير ساي تلاقياني قبل استقامة خن الملامة قبل كرامة بسر لواء بسر جمال بسر كمال بسر مال بسر دواء بسر عبادة بسر عبادة بقرق عادة للأولياء مدير رجالي على أصفياء بسيسابا سوي الإجابة جالي الكعبة سوي ديائي بسر الأروب
asiru lo usiru bisa sanai lo khitabi bila hitabi wala ijabi wala nai khairal baraya ya sal masaya ya sal hadaya safi binai anta sururi bila bururi safi bururi nawi finai fika aqulu wala aqulu fika aqulu bila fanai hadi jazaka rabbul hadaka fawqa munaka yawmal jazai jazaka rabbi ya khayra hibi khayra muhabbi bila jazai innil qadimu haysul uqimu wala arimu salit zai anta mujiri min al qaruri wa min qururi dai safai sunta makani sita amani habli zamani wala moo gën li fi newoon loolu nag sëñ bi du ñoom du seen i jëmm waaye mbir mi la sëñ Tuubaa mel noonu moo tax ma la fi newoon rek fi ne te day gën a baax rek. waaw waaw yëpp luy dundal yoon wi rek. waaw ndeysaan yaa ngi woote ngir lu yee ndog yi. yaa ngi woote ngir lu dundal yoon wi. kon yow fonctionnaire u sëñ Tuubaa nga 100%. jërëjëf jërëjëf yàlla yàgg loolu naan di liggéey bi rek. kon baax na maa ngi ànd ak seen chaîne bi di Diaw Fall Fara li ko tax a jóg mooy xamle sëriñ bi xamle it njàngalem sëriñ bi bu ngeen bëggee abonné ci Diaw Fall Fara dem leen YouTube ngeen bind Diaw Fall Fara bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi Diaw Fall Fara ñooy ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké Bachirou mu yàgg fii lool te ànd ak